sa diggante Youssou Ndour nag lu ci am ba nga ne dafa kooku c'est un grand frère. c'est un grand frère je le comprends. noo ko comprendre. je le comprends. ci nan. dama koy comprendre parce que xam naa ne deret dafa fort mais moom bu sañoon tey kenn du ma gën foofu parce que dama doon am problème rek da koy yëg ak fu mu nekk ci àdduna woote kooku bàyyi leen ko cas exceptionnel la. il l'a dit il l'a redit il l'a maintes fois dit Youssou Ndour du benn yoon wax na leen bàyyi leen Abou Bilal kii c'est un cas exceptionnel nangul leen ko mais mu leen bàyyi Abou Bilal ñaata yoon la ko Youssou Ndour wax foofu ñoom en réunion tout ñoom ñëpp ñu may dégg fexe nañ ba jëlee ma ca rajo ba laa nekkoon di ko toj ñu fexe ba jëlee fa moo tax bañ jëlee ndaare avant xaw ma ndaare dañ jël xaw ma deuxième bettu ma parce que la ma doon liggéey ca rajo ba man damaa bàyyi télé wal fajri dem rajo xaar fa télé fekk rajo di fa liggéey def rajo bi kon télé ba yàlla may leen télé ma nekk mascotte bi ñu xeex ma ca rajo ba jëlee ma fa ma mun loolu ne continuer ca télé ba. Youssou Ndour rajo ak télé yëpp yàgg na leen wax bàyyi leen Abou Bilal cas exceptionnel la bàyyi leen ko. mais bu ma la déggee yow du rajo ba sa heure ba moom la ñu jox Pape Cheikh Diallo. non bien avant Pape Cheikh parce que Pape Cheikh après dàq nañ ma avant Pape Cheikh di ñëw. waaw Pape Cheikh j'ai pas. loo fa def problème avec lui. j'ai un problème avec le patron de Pape Cheikh et le patron de Kouthia ki nga xam ne moom mooy directeur programme bi. moom moo jàpp c'est lui. moom émission bi la parce que c'est le producteur exécutif moom moo jël heure boobu def fa 22h ba minuit di xababal ba 2h du matin. du moo yor programme yi. moo ko yor sañ-sañam la. waaw sañ-sañam nag doo man mii. artiste la. Sénégalais yi ñoo ma ñor. Sénégalais yi ñoo tàmm lu neex ba nga xam ne ci Kouthia. mënuñu koo bàyyi. waaw boo ko fay teg mais boo koy teg nga woo Kouthia ne ko Kouthia bon d'accord dañu bëgg waxtaan ak yow. parce que dañu am émission bu bees xool nu ñu koy jéem a arrangé nga dugg quoi. parce que vraiment lii kërëb mais defuñu ko man bi may dégg ñu naan 22h minuit dama ne xam naa kon dañ may dugal 20h 21h yooyu jàppal bàyyi. maa ngi dégg sax ñu wax ne Kouthia li ñu koy wane ci télé dafa bëri ñu koy wax ils ont rien compris les sénégalais soxlawuñu ay sabar ay tama ay musique ay loolu sénégalais lu féexal seen xol nañu soxla dëkk bi dañoo nekk ci crise boo xam ne. bu dul am lu mel ne ay saa njóogu lu mel ne Kouthia. nit ñi dañuy dof laa wax. waaw léegi ñu ñëw ci leneen ndaxte du première fois nag la ñuy dégg ngay coow ak waa